salaamaaleykum mbokk yi xarit yi soppe yéen ñi saxoor ñuy topp suñu ay émission sunu yaakaar seen mbokk Malick Diop ñu ñëwaat ñu baaxoo di ko def si suñu ay émission sunu yaakaar ñëw fas yéene tey jii séddoo ak yéen beneen jukki ni ñu baaxoo di ko def léegi-léegi ni ki ay taalibe jël ay jukki yoo xamante ni ñu ngi koy jëlee si téere bu sell bi ñuy wax biibal bi di kàdduk yàlla ñu am ko itamit ci wolof kon jukki yi xam ne moom la ñuy jël yëpp fa la ñu koy jëlee kon tey ñu fas yéene indi benn jukki bu am solo ñàkkul ne dégg nañu lu bëre ci suñu ay wax ñuy faral di dégg di wax David ak Goliath dafa mel ni David ak Goliath te xëy na ñu bëre xamuñu sax lan la tekki mais léeg-léeg dañ koy joxe rek ci ay misaal ngir wane ne lu rëy ak lu tuuti. waaye loolu dafa di ab nettali ci benn pàcc ci dundub yonent yàlla Daawuda moom la ñuy wax David jaar-jaar bu mu jaaroon moom ak waa bànni Israël kon ci émission yi ñu jëm jukki boobu la ñu fas yéene indi Daawuda ak Goliath mu nekk ci téere bi ñuy wax biibal bi ci benn ci téere ñuy wax benn Samuel saar fukk ak juróom ñaar dinaa taxaw tuuti su jukki bi tàmbali ci aaya benn ba aaya fukk ak benn su ko defee ñu xool tuuti xew-xew bi mën a xam bu baax lan la bëgg wax te gannaaw loolu ci émission yi di ñëw ñu gën a xóotal nettali boobu ba mu gën a leer ci seeni bopp kon ni ngeen saxoo di ko def ci suñu ay émission suñu yaakaar seeni laaj mën ngeen ñu ko bind ci commentaire yi wala itamit ci numéro boobu nga xamante ne xam ngeen ko ci WhatsApp bu ko defee ñu gën a xóotal waxtaan yi ci ay audio wala sax ci ay appel normal may jël jukki bi saar benn Samuel saar aaya fukk ak juróom-ñaar saar benn mu ni noonu Filistin ña boole seeni gàngoor ngir xare ñu daje sa dëkk ba ñu naan Soko ca diwaanu Yuda daldi dal sa Efes Danin diggante Soko ak Aseka Sawul ak waa bànni Israël nag dalee sa xuru Elsa Landeger ngir jànkoonteeg waa Filisti waa Filisti nga taxawee tund wa bànni Israël taxawee tund wale xur wa dox ci seen diggante ci biir loolu jenn jàmbaar génn ca langu waa Filisti ku ñuy wax Goliath mu dëkk Gat taxawaayam di juróom benni xasab yu teg diggante baaraamu déy ak digg xanaa toll ci 3 meetar mbaxanaam xànjar la sol ak kiiraayal dënnub juróom benn fukki kilo ñu liggéeyee ko waasintoori xànjar ma nga takk kiiraayal yeel yu xànjar gàlloo xeeju xànjar bu ndaw sa wagg ya bantu xànjar wu mag ba nga saf mbaggam ràbb ñaw kay xeej ba di weñ gu ëpp juróom ñaari kilo gàddukatu paakaam ba ngay dox jiitu ko Goliath taxaw janoog bànni Israël àddu ca kaw ne leen ana lu ngeen di génn làng daral xare mi xanaa du may Filistin bi yéenay surgay Sawul tab leen genn góor
mu wàcc daje ak man su ma ko mënee baray ka ñuy seeni jaam waaye bu ma ko mënee baray ka su ma mënee baray ma ñuy seeni jaam waaye su ma ko mënee baray ko ngeen di sunuy jaam di ñu jaamu Filistin ba neeti ma dëkk làngi bànni Israël bés ni ki tey boole leen nag ngeen genn góor rekk ma xeex walla ñu xeex ba Sawul ak bànni Israël yépp déggee waxi Filistin boobu jàq nañu tiit nañu itamit lool kon lii mooy pàcc bu njëkk ci nettali yont yàlla Daawuda ak Goliath David ak Goliath lii mooy benn pàcc ci nettali bi ñu mën ci jàpp ne dafa nekkoon ci booru Yerusalem mu nekkoon bërëb boo xamante ni bërëb bu xëy na mën naa wax stratégique parce que dafa amoon ay tund kon foofu lañ daan tase ngir xeex fa te waa Filisti dañoo féete nekk ci benn wàll làqu ci montagne ya waa bànni Israël tamit nekk ci geneen wàll ga ñu làqu ñoom itam ci gannaaw montagne ya waaye amoon na xur wu doxoon seen diggante te léeg-léeg jamono yooyu bu ñuy xeex dañ doon xeexee maanaam dañ doon def ay pexe yoo xamante ni dañu doon bëgg nit ñu bañ a dee lu bëri ñu bëri bañ see faatu ba tax dañ doon tànn ay nit ngir ñoom ñu tax ci diggu xur wa armée bi nekk ci gannaaw tund benn armée ba nekk ci gannaaw tund war na am tund wax ne daañu fa mën a làqatu ñu tànn ay nit ñu tax ci diggu xur wa te ñooñu rek ñoo daan xeex léegi nag ku gañe ci biir xeex boobu ñi dañuy daal di dellu gannaaw ci guerre ba kon loolu bokkoon na ci li nga xamante ni moom lañ daawoon a xeexee léegi-léegi ci jamono yi ngir moytu dee yu bëri yi waaye ponkal mi ñuy wax Goliath ni ñu ko gisee daanaka li ko manqué woon a mat 3 mètre tuuti woon na toq moo ko desoon mat 4 mètre ñu gis itamit maanaam jumtuwaay yi mu doon jëfandikoo di sol yére woo xamante ni da ko doon aar boo xamante ni daanaka li ko manqué woon a mat 50 kilo néewoon na lool te xeec wa mu yoroon daanaka dafa doon toll ci 2 kilo te yaramam yëpp dañ ko aaroon amoon na sax ay yu mu tegoon ci ay oomam ci tànkam ngir ñu mën koo aar te lépp dafa nekkoon weñ kon dafa nekkoon yére mbubbu xare yu diis a diis waaye ngir wane rek dayok nit ki na mu toloon te moom nag moom moo génn ca kanam ni waa bànni Israël di leen yooxu di leen saaga te di leen dëkk itamit nañu tànn kenn ci seeni ay xarekat ngir mu ñëw xeex ak moom ngir su ko kooku reyee waa Filisti nekk jaamu waa Israël waaye su reyee kooku waa Israël nekk jaamu waa Filisti ba lu toll ci 4 fukki fan lu toll ci 4 fukki fan mu am lu muy tekki lu bëre 4 fukki yooyu waaye dama bëgg wax rek lu tolloog 4 fukki fan waaye Filisti googu suba su nekk su xëyee dafa daan taxaw di dëkk waa bànni Israël ñu mën ci jàngat lu bëri
ndaxte xeet la woo xamante ni bés ba ñu génnee Misra bos boobu laata ñuy génn Misra sax laay wax ne la yàlla dalee nekk ak ñoom te wax ne bu leen tiit bu leen ragal man maay seen yàlla man maay nekk ak yéen maa leen di aar xeex bi sama xeex la man maa koy xeex waaye taxul benn yoon benn bés ñu am kóolute ci yàlla kon ñu gisoon nit kooku na mu tolloon dayo ga mu amoon ba tax ñu ragal a janoo ak moom waaye ni ma ko waxee ñeent fukki bés nettali bi nag nettali David ak Goliath la kon ñu gis ni fii kenn tuddegu fi Goliath kenn tuddegu fi Daawuda Goliath mu ngi génn di menacer te waa bànn Israël yépp ñu ngi tiit noonu la ñu nettali bi wax ci njeexital bi mu ni ñu jàq ba Sawul ak waa bànn Israël yépp déggee waxi Philistin boobu nag jàq nañu tiit nañu itamit lool Sawul moo doon buur ba te ba ñu déggee loolu dañoo jàqoon dañoo tiit ndaxte gis nit ku tolloog ci ñetti mètre taxaw di la menacer di la harceler dafa xawoon a doy waar waaye mbokk yi xarit yi ni ñu koy baaxoo di def suñu ay émission suñu yaakaar ni ñu koy faral di waxee itamit lépp li duuf ci nag bi du xaj ci li kon dañuy taxaw fii tey ci suñu émission suñu yaakaar ci diggante David ak Goliath te su ngeen bëggee xam li ci topp Daawuda du woon soldat xale la woon mënagul woon dem xare da doon sàmm lan moo topp ci jéego yi ak lan moo fi indi Daawuda ngeen topp ñu ci beneen émission suñu yaakaar ngir xam li ci topp ñu ngi leen di sant gannaaw bi ñu sante yàlla gërëm ko ba noppi di leen jox dig daje ci beneen émission suñu yaakaar jërë ngeen jëf